kon nak ñu ngi ñaan ci barke borom Touba mu dama dem bo wër aduna mu bëgg nak gaay ñu gëna installé wu ni ñi ci ginnaw dégësi sama gaay ngeen dégësi kom wa kay ñom fallu ci ginnaw ak ñom ñëpp ngeen dégësi ndax ngeen mëna xéñ Mohamed e bu bëlek yaang ci dox and xaarim dégësi ndax na fël togal fë anda faay bané Assalamu alaikum mbok téléspectateurs et ñi sétane sen émission Diwan Zikrula Matel Sidi Fall ci sen télé Ji Media tay ñu invité bu ñu wax Khadim Seck nek Baye Fall nek jambar ci atu señ Lat Fall bu señ Modou Fall señ Khadim ñu lay nuyu wa ñi ngi leni delo ziar baax baax xamna nak li ñu am ci temps bari wul ndax sank ma xalim mu ngay wax dama bëgg tout rek nga wax ma xuma manam yow sa carrière Baye Fall tout rek bla ñu dugg ci Zikrula bi sa carrière Baye Fall tout rek bla ñu dugg ci Zikrula bi waaw ginaaw buñu santé yalla julli ci Seydina Mohamed di ziar sama ñaari wajur ma ngi ziar ñi fi tok ñep ñep di ziar ñi fi tok ñep di jëg ñëkke ci Mbaye Aba ak Tan Anta di sama tante waaw waaw man de Fall limay wax sama carrière danaka bari wu nax man dama juddu rek danaka bëgg ci garci warna ma am sey rafal yagga wër Mbaye Aba mi nek sama roy way waw Mbaye ben xalé bu ndaw moma xamantene ak mom ñu ma yok ñu yoron ben daire tout tank ma nek ci jëwreen waw motax ma nek ci karkat ni bëgg ko lol warna sey rafal bëgg ko lol li ci ñaan nak ba di ci bëgg ngeen ñaanama ci waw ma kawaj sama ñott inshallah señ xam deug nañ la ñu ngi ci daaira Jasboul Mouride ya ci kakkat bi ya fi sikkat ak mbay ba jarama manam lan mo sa mbeut yow la mo sa mbeut manam si bir kër gi la mo sa mbeut waaw kër gi defa la dama cey nek rek di liggéel señ bi señ bi rek ñor ma nek warna ma am sey rafa lima wax lay waxal rek Mbaye Aba mi japp lool barki ci Ibrahim Fall dima jangal xassay Mbaye luma mën ci yoonu Seigne Touba rek mom la motax fuma jaar barki ma am Seyra Fall ba fuma yalla mën ci yob dama nan damay sante Mbaye ndax luma mën ci mel tamit mom la moma duggal daara Jesu Mouride may liggal Seigne Touba daara jotté xam nga tay Mbaye Aba so ku dem Mbaye Aba rek nit ñi xam nañ ko parce que Mbaye Aba dikay dig fu nek xam dem ay def ay concert dañ ko deg fu nek Senegal da naka ñu ko xam ku ko xamul deg nga ko motax ma la lan la yow fan nga bëgg ex sika manam no fassene liguel sa serign ci bir Zikrula bi wa man de di gor gor lek wa bëgg fa bëgga yegg fo xamni mom Fall moy lool barki Cheikh Ibrahim Fall sama ndiot
waaw motax damay gor gor ci sikar bax bëgg ko lool nak bëgg ñu jappalé ma ci waaw sama bëgg yegg mom dama bëgg yegg fu raw mbay barké mom gëna nga cassette non non gëna ko waaw kon dañuy bay tout rek nga zikarol ñu ben 3 minutes rek gaay diglu mam cerno ndamal daro mam cerno fate ndamal daro mam cerno ndamal daro mam cerno biraima Cerno birai ma Serigne Touba yag na fay jommi mais tay mom dama gëna jommi tay waaw wa comme niko waxon sank rek ñu ngi seen télévision ci média 72 émission diwan zikour la téw Sidi Fall wa di nuyu Serigne Aba Fall bu wéré wéré wér xama samba di leen bëggé bu wér sax Serigne Khadim Seck loy xakur gëna ndax tout temps ki ma gis fi manam sayerma li ngay def fi doy rawa dal ah waaw dañ nan temp temp gën yurel rek waaw di def nank nank sagam ay tout temps lañ mom ñi def ndank ndank rek ba yalla def li gën ñu daali gënë cassette inshallah wala da ngay xaar digël wala da nga ñëmé gu langi waaw man mom man ci ginaaw mbay man mbay lu neema defal rek waaw man mom man ci bañ nako ba luma mënti def ci mbay la ñëkke ba paré mbay mom moy sama kilifa ci lepp barké mam Cheikh Rafa lu neema defal rek mom lay def mbay nak am nga sas mbay am nga sas wuré wa Serigne Khadim Jeanal lay wax sa mbokk talibé manam ñi xamantene sayerma tay ñu ñëw fi ci émission bi di la manam japp ci war bi waaw la nga wax mbokk talibé tay waaw ma ngi ziarat ñepp rek ñi fi tew ñepp bayima ci kenn ku ne sa tour ak sa sante waaw dañ nan 16 mën nga luy ay 16 mëna luy ay bass mais nit kenn mënu leen luy mais li rek dafa reuy barké mam Cheikh Rafa leg danaka day woné ni ñi dañ la yegg parce que wa lamp mam Diara ñepp ngi bu serigne bu soxna Diara sona fatuma tafal massa ma nek jeurin bi wat keur seigne adjabo tamit ñepp ngi wërna mam Cheikh Rafa dama len ziarar rek di len joxat seen waccu ay bax di len wax ñu jappalé ma ci zikar bi
ndax bëgg naa ko lool, bëgg naa cee yegg foo xam ne moom. Waaw, daal. Jarama waa ji mi jaa sondu tey am ngeen gan tey, macha allah, franchement tey am ngeen gan. Ndax nga daan nga am suñ xarim fekk? Man 16 ans. Xale nga. Saya ñu may xamal ne ma lii de ce temps bariwul. Waaw, mais dama bëgg wax ma tuuti rek si mbaaxu sëñ Lat Fall, tuuti rek si mbaaxu sëñ Lat Fall. Waaw, sëñ Lat moom Fall daanaka moom mooy sama wasila, ndax ci moom laa jokk. Waaw, yàgg naa ci woon nag bëgg a jokk lool lool, mais ki ñuy wax Fallu Mbaye di rakk ci Mbaye Aba moom ma yóbbu ba ci moom ma jokk ci barke Mame Séra Fall. Bëgg Mame Séra Fall moo tax ma bëgg man ba bëgg sëriñ bu sant Fall war na Mame Séra Fall. Sama sëriñu papa sëriñ Sang Diagne la tudd, di borom Daar Khoudos. Waaw, moom la ñuy jooy nag, di ko ñaanal yàlla fa mu nekk gënal ko fa mu jugee barke Mame Séra Fall. Sëriñ Lat Fall moom daa nekk nit ku baax barke Cheikh Ibrahima Fall. Chaque jour damay woo, chaque jour tey rek a ci mujj war na Mame Séra Fall di ma laaj ci loo ne. Waaw, moom dama koy ñaanal mu gudd fan gu ànd ak wér barke Mame Séra Fall ba ma mën ba baan daal. Jarama xol bay fees, xol bay fees. Sëñ Lat, kon ñu continuer émission bi. Léegi da lay bàyyi nga defal benn air bu ndaw rek, bu ndaw rek, ak lu ñu continuer war. Yàlla la ilaha illallah Sëñ Sang Diagne nar bi yaaka baaxe la ilaha illallah Sëñ Sang Diagne nar bi yaaka baaxe la ilaha illallah la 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 la
Ahmadou Bamba xalé mëna sikar waaw xalé bi ku mëna sikar la ça dire promoteur yi am ngeen problème suñu mbokk bay fa la am ngeen problème ndax tout tanki bi sikaram touti Sénégal duko attan Seigne Khadim xam nga deug dafa metti te bay fa dafa manam dafa toutel bopom ba paré sout ñep manam sincèrement no dundé bay fa bi sa bir kër ak si koñ bi noko dundé waaw baye fall bi dé dañuy jox ñëpp rek mom liñu yalo nax dañuy wan wa koñ bi yar ak téggine barké mam séra fall wa koñ bi tamit jël ma def ma comme sen dom dé nga ji do ma fi ay daara ñëpp la ko yaatal ñëppay ñëw nak japp ci baax nak barké cheikh ibrahim musuma ay daara ba sama alal dem ci waaw musuma ay daara ba sama alal dem ci man mom luma mënti wax barké mam séra fall ci mbay lay téralé mbay mom yalla def ma bëgg ko lol barki cheikh ibrahima fall te mom lay ndamo mom lay safo wurna mam sera fall luma mënti mel tay mom la damay ñaan dem dundu ba yobbu ko makka man barki mam sera fall da day am wurna mam sera yarama mbay am sas xamal na gorm do may am nga sas waaw seigne khadim manam zikrullah bi mom kess ngay def wala da am benen war boko bolel bu ma wala ci yow zikrullah mom kess ngay def waaw zikrullah bi danaka ni mom kassalay def waaw mom kassalay dama na jang nak waaw mais fane yagu dara la baye waaw lepp beug ci karbi rek barke mam sera fall te beug na ci am lu kaw sama ndiot nak wurna sera fall ferma fofu ko nekkal da nga nekk say wajur wala waaw sama ñaari wajuri ñom ñep ñinga fe dibin rew waaw ma nekk fek nak sama tante mais joyuma yaay joyuma papa barke mam sera fall duma xif duma mar duma raflé duma tilim barki cheikh ibrahim ken duma genn ba ken nema ah ki day mom tim barki mam sera fall di anta di sama tante nak waw luma meunti am yere dal bayiwul dara suma xife mu jox ma ma maré mu jox ma barki mam sera fall sunu yaay anta ñu nek ak tamit sunu yaay yaaje ci koñ bi mu yaay may aba momit ku bax la barki mam sera fall mom dañ nan ko yaay bay fall waw mais anta mention spécial barke mam sera fall ak sama mak aji bor duma fi nekkal mom da jël sama yaay rek ne moy domam waaw mu japp ci bax bax ñom penda ak sama mak jene ndiarem aji mu ndaw ma ngi ziar ñep waaw di len jox sen waji di len ñaanal jamm waaw so digi man la bay fall yombul sank ma ki wax ma kess sama question parce que bay fall lele dañuy dund bu doy war sen biir koñ ndax ñu bu duñu umpulé ba légui Sénégal ñu xamal dañu umpulé Mbaye Fall bi war sank manal la naka nga dundé Mbaye Fall bi fi sa bir koñ légui benen bi moy Seigne Khadim fekk am ñu xamal né manam zikrullah bi am na ci lu né am na ci lu né manam ndax Seigne Touba ken kuko liggé kuko manam kuko yigitu bant bi mu dafal lu foxé sa ndort waaw légui manam sincèrement yow dama digi sang né manam pré ko pour génné kata sama laal li nga ne ma manam zikrullah bi bolo ko lenen manam concernant lan ngay xaar te manam pour def ses premier pas parce que dafa am ay premier pas manam def ay concert wala dem gis promoteur def ben single wala def vidéo pour préparer cassette parce que cassette dafa reuy loy xaar waw ndigal la dañ nan ndigal la rek waw motax cassette bi yang kay wax mang ci don waxtane ak Mbaye Aba mais ma mom ñi ci tank mais légui rek yagatul dara barki mam sera fall bi ci tamit waaw légui rek mom temp gën yu rek ñu def nank rek ba yalla def li gën sar manaka bay aba so won digal dama koy duggal tout ci plateau bu wax mais amuma ci digal mais nak dina ko jël ci benen antenne aha bay aba so la fi tout rek nga wax tout rek ci tout tank bi
ndax xamna ne tout temps bi mu wax yow yow rek ya meuna témoigner yenn ni baye ba ñu lay jaar inshallah bu la sax waccu way baye ba mom sama gaay dama len yegal na sama jorin la sama kilifa la wa baye ba gis nga tout temps bi suñu xarim sék lu mu wax ci yow ak témoignage yi mu wax lu ci yow xamna ni ku bax nga gor nga té jamba nga ci bir kër gi man xamna la du wër sax wa lan nga mëna loñu mëna wax ci tout temps bi yow loñu mëna témoigne ci tout temps bi wa kay mom sa liñ ci léral rek ginnaw bu wax lo mbolom yépp jërëjëfé Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rasoul jara am mom Cheikh Ibrahima Fallam wa kay ñu nuyu mbokk talibi yépp di len jox waccu way di len ñaanal jamm di siar suñu yaay ci ginnaw ni mako waxe won légui rek len nuyu wat yeen wa ZTV len joxat waccu way di ñaan li ngeen bëgg ci seen liggéey bi suñu borom am nako mu defal len ko bam fofa seen jott bi jaay sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defé li siarat jeurinu khadim muy jeurun masamba allah mom jaara bo ba legi mu ngi bëgg yewé ko ndax am yu koy xaar ay xat mané ko nak yow mëna go dem ndax mo ron wax sax kaddu na ko jotalin muy kaddu ciant waya xeyna mom ñu ko yéné ci katun sun borom du ñak mom bu jallalé lool ndax mu gudd mu gatt li da ci am solo waaw muy kaddu sédé yi ndax mom bu féké dafa wax li nekk ci mom khadim tay ñi nga xamné ñoo nekk ci bop bi diko orienter manam waxuñ ci kaddu day daldi dess lool mo waral muñta ñak ñu jël ci ay kaddu waye mom bu teunko rek teunku na ndax lim fi wax bo ba légui non la démé té li ëpp solo moy bu la déké micro dénk la caméra nga wax li nekk waye mom lu lay dundu waye mu doon tout tank bo xamné lim mëna sédé ci mom moy xalé la waye xalé bu nangul la ndax bo nango rek ñaar ya lepp lo xamantene ni lu jëm ci yaw la dana yexi ci katanu sun borom di ñaan nak sun borom la xol ko ciat mu yeggale ci barki borom Touba Khadimou Rasoul wa kay nan ko ñaanal ta xamne mo fimu tek tankam woor na Serigne Touba bu ko teggi woon lim ci bëgg lepp dana ko am ndax serigne bi ku ne xam na ne amu tanki ginnaw tanki kanam rek la am ta bo ci taxawé nak fasiyene dox baña gessu da nga dem ndax yoon xamul tank dox la xam tank lum ci yag ta doxul tank ñew ci tay dox dina rombo tank bi fi yag barki Serigne Touba Khadimou Rasoul kon nak lolu kessa la kon di santat tamit mbokk talib yi nga xam ñoo fi tew tay seen yene nek japp ko ak jappale ko kon ñu ngi ñaan Khadim sun borom dogal nga yeggale jamm ci dolay mom Cheikh Ibrahima Fall ñun kaddu yoy lañ ci amone diko feñal man fu la ko yobbu ci ay programme guddi ak beccëk suba ngol dañu nak tagge bo degg rek jappal diw motax ta tay mom lañ wara tuddu mo wara demé nonu waya su mu don lim tay du jeex barki Serigne Touba ndax dafa ñew ci man di and ak man dima aw waya fekk fi ay magam ci melni Serigne Khadim Mbaye ngi ni ak Murtala ñeneen waye gis nga taxaway bu rafet ak digeentem ak ñom ci rafetal mo waral mu meuna nek seen biir waye tewu lu muy def ñung koy def barki Cheikhul Khadim kon nak ñi ngi ñaan ci barki Serigne Touba nga ak ta agale ak sa sabu barki Serigne Touba Khadim Rasoul mom Cheikh deug nañ xam nañ contenté bu baaxa baax jëri nañ mak mu ngi na la ci ginnaw muy Masamba xam na ne du meuna ñak comme ñom ño bokk li liggeel mam Diarra bude ay kaddu yu teunku la sax mom mu feñal ko ci ndax man sama ci jappé yi mom bokku na ci ñi ko ñëmelo waye buñ la dé pouss nangu wo dox do sori kon mom mo nangu dox barki borom Touba waaw ñu ngi Touba ci guddal gi waye yene lañuy waxé rek waye ñu ci tubu baaxa baax jërëjëfé Serigne Touba jarama nangu do jëm ci ruwañ ci sama sama mbacké xamna sama samba wa ñu lay dal ci plateau bi di la wo nga joxe ay témoignage touti ci señu Khadim Seck wa assalamu alaykum mbokk talibé yi ñu ngi leen di ciar bu baax
di len jox sen waccu way yeen ñep ñi fi tew di jital ci waccu way yi suñu kilifa soxna ya jé ndax mom moy suñu kilifa ñun ñep ndax da uuf ñep di yaay baye fall yi kon ñu ngoy xaar bax di xaar ay wujuru suñu xadim tantam bi fi nek ak wujuru ñu nek bitim rew ak magam yi fi nek ci kër gi ak mbokk talibé mi yépp rek ñu ngi leen di xaar bax jeurine ñu ngi jéglu yéne di leen dalal bu baaxa baax ndax tambali bo gis rek ni lay démé sama wajjelé da wax lepp di sama xarit di sama mbokk talibé di sama genn wal sank dama na gone yow waxal lepp rek ndax ci suu bo légui bama ndéké la gëjë lek nekkun ci ay yité am ñu may xaraat bu bëggono dem mëna ma dét yow faw mënta ñaat té nim ko waxé non la démé ndax ki dafa nekk tout tank waye mu nekk ku bax nekk ku am passif té ki nga xamanteni moy Seigne Mbaye Aba mom lay roy ndax ma ngi fatiliku li tax mu xamanté ak Mbaye Aba Mbaye daf lañ dajalé won ñom ay tout tank yéne ci kon bi benn bis ma ñëw ci place am fekk leen ñom ñi répété Mbaye wo ma né ma kay déggul tout tank bi ma koy fatali bu bobu xalé bu ndaw la bobu tout tank la bi mu ko joxe ndigal mu yëkëti kérok dama daanu manako ki mëna manako avenir la ndax yalla dafa dogal ma yëngu ci walu tout tank képp kuma jox micro so yëkëté rek dina xam ndax yow am nga avenir wala dét kérok bimu yëkëté manako ku baax mëna manako ki avenir la ki soko jappalé dina dem manako ki sax tak mako wara abal ndax man may borom xalé diko tor waye mu téyé ko ba mujjigi mom bu yëkëté da nga nan Seigne Mbaye la ma ngi fatali ko gamu gi nga xamanteni mom lan astaghfirullah kassira djap ko xamanteni dañ ko don magal fi man ak xalé kérok mom bimu ñëwé bima ko joxé muy sikkar ñepp faak ñew tek na Mbaye Aba muy sikkar barki Serigne Touba kérok bima koy ñaanlo ñi doon sétan ci dañ ma mujj jëppi na ma bayiko mu yëkëti ndax limi wax dafa am talent yalla dafa dogal nak tout tanki ci man la ni siwé ci ñi suñu borom dogal am ni ñi siwé fenen nak waye ñu ci bari fi la ni siwé ci lamp mam jaara ndax lamp mam jaara micro bi xalé yi la tudd tout tanki la tudd xam nga da ngay dajale ay mak ci daayira yi xalé yi buñ do leen dox micro ken xalaatuko dañ leen di beddi danaka dañuy tok rek waye man xalé yi ñoy priorité man ci sama daayira bimu démé ba maîtriser Mbaye commencé di téw ci man ma yaatal ko momit mu nekk ku nexé yaatal mi ngi ni duma ko may dara léla dama koy wo tégal ko lu tar barki Serigne Touba ndax li tax ma koy tégal lu tar dama bëgg mu dox ndax kimi roy da am fulla am fum né ndax Serigne Touba képp ku and ak mom da nga wara tégué am fulla am fayda ndax bamuy liggéey kenn fekk ko ci won ta bamuy dem ci geej gi ñepp la demalon likun bikun sarmadan wajjal masir yaza jawfal faralil wara misalan maharini dem gi mi dem ci geej gi Serigne Touba neena dama demon ci geej gi ngir aaju mbindef yépp faju bima ñibisé aaju mbindef yépp faju na te limni li khayrin taha bil muntaha kullu zi saha wayanhu bihi nahi sahidun wa zutuha ci teunk rek comme serigne bi dañu dajalé mën ta ñak ndax ki ñu dajalé lepp di Serigne Touba té ké moy roy Serigne Touba rek lay dund mom bo tuddé Serigne Touba sax rongo ñi turu mom bay kon dang koy ñaanal mu guddu fan kaddu yim fi wax man dafa daw sama yaram ndax nit bu la défaré ba nga taxaw dang koy délo wat ndukal li nga ne ko cassette bék yépp mu ne mi ngi dégglu mbay bu joté rek dina ko répéter té dina ko taxawal ma sha Allah kon jëwriñ contane nan gëna lu gor gorlu té xamné fi nga tek sa tank fofu rek la di ziar gaay ñom lamine ñom Seigne Mohamed ñep ndax ñom ay jankat lan te ay moromam lan bokku bëgg lu baax te xamne aduna ni rek la ku dox rek dañ la pousse te Cheikh Rafal dene goor japp ci goor goor japp ci goor goor yeggal fa yalla fi nekk ni bu xeyn xeyna fi Mbaye ñuk ken dootu ko deg tamat lay def kon mom ni mu goré ba yaatal li lolu ab soñé la ci ñun ñi ay soñé la ci ñun ñep kon yalla nga guddu fan yalla na yalla defal tawfiq ci barke mam jaratullah mam mariam bousso fi nga bëgg yegg yépp yalla nang fa yegg ci doole cheikh ibrahim fall ndax cheikh ibrahim amna lepp bëgg gi ngi ko bëgg serigne touba séréna bo ci nekké rek mu defal la lepp
kon gor gor lu rek tay deugal man buma la soxla mbay soxla la bayil dam ci mbay ndax muy priorité jaw mom ngay roy donte man ak mom ben lan bo wore ñew daara alarba mbay wolo na la dañuy dem programme bul ñew ci man damal ci mom ndax ci mom ngay tarbiou ndax bat bim la defal bat bi la sun borom defal defal la ak degg ci mom lolou sunu borom la waye dang ko koy santé waté ndax ku santul nit do sant yalla kon de laata lepp delo ko ko top ci ginnam te soxorul iñanul barki soxna jaara bo topé ci ginnam fo bëggay yegg diñ fa yegg ndax amna moyen yum la jappalé amna connaissance bu mu la jappalé kon lool rek moy wax ji ma ngi djéggul ñëpp di sant ñëpp assalamu alaykum wa rahmatullah djéjëf señ Massamba ñong lay jajjal bu baaxa baax di jajjafal señ Bay Aba sen témoignage rafetna JTV 72 yene ko gisando yene ko degando xale bu am talent ni wax deug yalla limu defini jomal na aduna wax deug yalla waaw ñaanal ko ñep xamne ki ci katunu yalla dina bok ñi bigal mouride yi mouride ni la digal defé waaw legi nak xamna suñu am kenn manam ben wajuram bu ñewon def ben témoignage bu ndaw rek di wax ben 1 minute wala 2 minutes ci tutank bi dina wa 1 minute dina bax waaw suñu am ben wajuram tantam ko yere mu def ben témoignage ci Khadim ndax franchement Mbay Aba ak Massamba luñ wax jërëjëf yow wëy jaar nañ ko yow lan nga ci Khadim Seck Khadim Seck man tantam la mamam la waaw Khadim Seck nak mom dama koy sante diko gëm dama koy sante lepp Mbay Meal ak Yaaji ndax may ko and ak mom rek ca kaw ca kanam ma sha Allah ndax tuxunu nanunu fobu do yefe jamm Khadim bu gout ken do man mi nek ak mom di tap tam di mamam bu mu bëgg ci man sax day nan ma dira bëgg bu ko fema jox ko waye duma tegg mu ko mu daal di jox ma di ko ñaanal fu mu bëgg egg ya nga ko fa yaala eggale ke tok fu nek ni fami yaayam ñun ñepp sax ben fami la waye ke tok moy ndi jaayam mok yaaye ba bokk ne ba joge ko ma sa dembu ba na gëna ci France bi mom do nga be ma di ko sant di ko gëna Khadim nak day xalé rek waye kon do nga me sax bam jital ya mbay tek ma ci tekki la ki me señ mass ak yaaje kela ci wona tek waye nak day goné nak yow do nga ma ngay sant di la gëna ñang baalo jeul jeuf seen jogu ya jappal sa tia ya jappal sa jabar fi bu egg nak mbay me moko fa egga nan sant mbay gëna mbay rek xamne mbay fi mu tek tankam yar na jëm kanam sant na la gëwam na la jeul jeuf mbay jeul jeufati mbay waaw dina bu yaay boy ci kaddu rafet na ñoo ñuy tamit nongo mbokku señ Khadim Seck la waaw ñoo ngi bayyi señ Khadim mu jox kaddu yi mu gi ñu tecc émission yi dina jëf waaw ginaaw gën sante yalla rek waaw di waxat ni ngi ziarat ñepp di joxat ñepp seen wacc way waaw di ziar anta yaaje waaw xel day fatu nak ndongo mi barke mam serafal barki dem zuru gamu batay mi ngi fi worna mam serafal do zuru gamu batay mi ngi fi lepp fi lo gis barki mam serafal motak lepp def lepp barki mam serafal di sama nijaay nak ma koy ziar baakha baax waaw diko jox waccoyam diko geureum waaw di ziar sama mam Fatou Gueye Mbaye mo jox sama yaay momit barki mam serafal ñew de way wona ma ne ma xelam bi yeppal fi warna mam serafal di ziarat ñom bay lamine ñom Khadim mbay aba mom amatu mom wax ci mom barke mam serafal gaay yo xini tamit ñom ibou wa ma len ziar baax wa keur seigne azabo ñom fallu mbay bas bi barke mam serafal moko jël fallu mbay bas bi ñom soxna mbay waaw ma ngi ziar ñepp penda aji bo bayuma ken ndey binte barke mam serafal sama lumière may du nadi mbay ne barki sayidina mohammed fi lufi samp rek danaka nadi mbay moko joxe barke mam serafal transport bu ñeen jox sax nadi mbay meew ko joxe nadi mbay di sama xarit ngay and bu deggo tek barke mam serafal ma ngi ziar ñepp nak waaw kuma ci limo rek gawa jim bayima kenn mohammed sane ila nak mom mo tak lepp barki cheikh ibrahima fall bay lamé ni ngay ziar bax waaw di len ziarat yeen wa JTV seigne modou barke mam serafal dama ka faté won seigne modou sama rak juma deggal la barki cheikh ibrahima fall di ziar tamit gaay bay modou ye ñom serif ma ngi ziar ñepp waaw modou mbay ma ngi ziar wala mam jaar cioro nak barke mam serafal sama yaay la ki tok
dama bëggal bopam rek barki cheikh wala luma xewle tangal gu bari la jëndinil ma biñ ci kaw barki mam serafane torom yi luma xewle mu def ci loxom ma ngoy ziar ba diko ñaanal yalla dund ba fay ko waaw di ziar wa ztv mahali yow sama bokum talib ma len ziar ba ziar na ñepp cheikh sama bokum talib cheikh ma len ziar mbokku téléspectateurs yeen ñi sax waxtaan seen émission diwanu zikru la ci jime dia 72 tay li leen indi lool xarim sek nek xalé bu meuna sika botu ci ginnaw mbay aba nek bu baax waaw dañuy bayyi señ xarim tejj ko encore ak zikru la bega jami may bay faal may bay faal ay yalla faal may bay faal ay wala may bay faal may bay faal Bye bye. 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 Bye bye.